بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله وسلم على سيد البصر سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فسجل جناو بني سنتي على جلس ينتام بو نيوات نانتي أكسسين خطبة سيدنا الإمام غير wax ci li nga xamné mom lañu jota xam pour léral len ko ndax bo xolé dafa wax ci khutbaam né képp ko xamné ki top nga ci mbolo fo mëna top day fa jotali samay wax ci khutba bi kon da ngay japp né boko deful tam da ngay togn lolou mo waral ñuy jéki jéki ci émission yi di ci duggal khutbaam pour denkaani li nga xamné li mom la ko yalla santé pour mu santé ñuko pour ñu doxé non bu ngeen xolé ñu ngi non andon ak yeen ci ay denkane yi mu don denkane ba access fi nga xamne fi moy li nga xamne li moy mbir mu mak mi muy dé xana ci dé lañ wara wax té ñun ñëpp xam nañ né dañuy dé kullu nafsin zaiqatul maut am ku nekk war nga préparer sa bës bobu nga xamne ci ngay uyu ci sa borom motax mom mu juñu ko wax la fa nekk ci ay njaaxlé la fa nekk ci ay tit la fa nekk ci ay épreuve yo xamne yi ci lañ wara jaar واحنا حنون وعيدا ازوركم في وقت مرضكم واتجاءكم وتقلبكم ولجلجكم يوبخون نانكو ماغي لين دي نيمكو سين وقتو فيبر فيبرو ديلا نك واتجاءكم اك سين تراي وتقلبكم اك سين ولبتكم نين ولبتكو ولجلجكم اك ينغوغا قال باي باي لين ماغي لين نيم فوف لغي نك نيو ودا جيل خيين وراويكم موني ماغي لين دي نيمكو وراويكم سين اك لوخ بوغين ني نين دي لوخي يارام بي ني موي لوخي wa fasikum ak sen ak tit wa bardikum ak sedday yaram ba wa harrikum ak tangay yaram ba wa qillati amalikum ak sen newuk mebet tilka sa'atu jamana bobu ngeen tedde an hu wara de bay la na fofu nonu ñette yi mo fay am mune do len bëgga xairal bur iladul wer wa sihhati ak delu wat sen wer gi yaram gi ngeen amone muna wa aidan batay azurukum mangi len nem ko fi waxti nasir ruhi si waxtu wi malaka mi di rocc sen ruh nas nak nas moy genn rek ñaari façon la amna bu deugar amna bu oyef wa naziati gharqan amna wa nashitati nastan xeyna buñ ci agge dinañ ci wax ci sar ba bay lay ne mangi len dimako jamono bi malaka mi di rocc sen ruh min asabi al yadaini jele ko si barami loxyi ila al khulqumi basi sadditi badi فلا إذا بلغت التراقية وقيل من راق وظن أنه الفراق يوم القيامة بنيو بسي بات بي في ورفع عينين اك يكتي نين يكتي سين بد دي خول نحو السماء كو اسمان كوي دي غيس نين موي مل داي تين دي خول سي كو اسمان لو موي خول باسكو روغي لاي توب بوي دم ديكو خول ندسال نين نيب فلان جام وقبض اليدين اك نيب غي نين نيب سين نياري لوخو دا فا ميتي موتاخ باسكو بيني خيتي روغي موي غين داي ميتي غي نيب سين نياري لوخو wal atasi ak mar inda zalikal waqti si waqtu wo ñi genn roh gi nenañ buñu sukaron geej gi yep def ci lem def ci ndox def ci glace jox la ko nga naan ba mu jeex do mandi ni geex wo way baat bi ndax mar gi bi su doy war la mun waqilatil quwwati ak neew kantan sen kantan dem kon ñi di dox di wanew di wané sen perk ñi di wané ay di kantan kantalu nañ ko xol bes ba ngi ñew de waaw wa dekh fil qawli ak doya dig wax ju oyef ji ngeen wax say wax sa ken du ko xame soy wax buñu dekkul sen nopp sa gemañ duñu xam li ngay wax te ya doon tepp di wane na yaay kilifa gi yaay man li ya man la yaay def nangam nam tay yaangi ni tedd nañ lacc manon sa bop dara wa koko yalla wasidati nasri ak tartaru xol bi ngay xol xul li sey beut wa ndax da nga gis lu jaaxal minar ruhi wa wamurur ruhi ak rombu ruhi minas sadri si deun bi bu ruh gi romb ci den bi ni muy def di genné nañu japp né ñaara ngi ni oxygène mo am ah toxique oxygène yalla ko mom la la jox ngay nokki di xëc bo xolé boy xëc da day sedd ngi lawli waye soy genné day tang parce que toxique nga am légui yalla sulay gel sulay waré yobbu nga genn aduna day nangu ngi lawam lam la joxon oxygène da kay nangu yow li nga am rek ngay genn motax nit kuy dé du xëc pour duggal day genné rek moy li bay lay wax wa har harat saddi ak khar kharu denna fotolu deg denna bi ñuy tap denna bi mam muñal massa ani garab bi ku nekk di laaj ana diwu ana serigne diwu nañ ko omu andi safara bi wa kay
waye yow wazan annahu al firaq xam nga ne yow tay nga ñibi ñom ñofi nek di wax rek wa bardir layni ak seddaay ñaari tankay day sedd guuy furu ken dootu ko yek manatul dara parce que dafa amatul dara luko yob buñu yeké tank bayyi mu dal ci suuf tank bi mo doon dox dila yob fu ne ngay ciep ciep di fubal lu ne nga di ko def tay demna wal tafati saq bi saq ila rabbika yawma izn al masaq wa inzal malak al maut ak waccak malak al maut fofu la ciow li nek allahu akbar bu len fatena baylay moy wax li ki ngeen gem defena gem ko rek dem aljana moy wax li kon xolal len sen bop bu baax ñun ñep nañu xolal suñu bop bu baax muna wa inzal malak al maut ak waccak malak al maut wa ifsaahi ak ay titam yu mu andal liman ñeel ko xamne lam yakun nekul sa'idan naratehe ko koy tit wanzu wa nazrahu ak kholam bah wa kibruhu ak rayam bi mu andal wa khumru aynayhi khumratu aynayhi ak khonkhayu ñaari beutam wa tulu rumhihi ak gudayu xejam lu muy doy xej dalay rayse wa man maho ak ñimu andal min awa min awa si ñukay dimbali dañ kay dimbali si ray bi mu la wara ray neena ñen fukki malaaka la 10 moy teye loxo bi 10 teye loxo bi 10 teye tank bi 10 teye tank bi ñu teural la salal bi pour bëna genn rout yow mi ma setan manax yow fofu lañ jëm munahum ñom khilazun borom doole lañu soxor sidadun ñu bari doole lañ way nit rek lu ko fokk malaaka yow fuñ jëm ndax ru mo am doole amna ru yo xamne buñu leen waré genn dañuy bañ ndax bu jëm ji ñu nekkon jëm ju bon la dawul def lu baax ñom xamna ni buñu génné buñu démé ci yalla yalla da leen di mbugal motax dañuy bañu génn ci biir yaram bi dañuy japp ci biir pour bañu génn ñoy ñoy nasé anti kharkhan dañ leen di bipp pour ñu génn okay wa azurukum ma ngi leen nemako fi hazil waqti ci waqtu waw baylay moy wax neena fofu non ciowli bari malaka mi ñew andak wa kërëm ak ni mu taré marmak yépp man bay le sayna limam ma ngi leen di nemako ci jamono bobu lo fay def muna ziyaratal habibi set sek soppé ala habibihi sa soppem way ki mo bax way yaral khafaya bi aynil qalbi zahiratan kama yura ma takhtal akinati seigne touba ne kep koy ote mbolo dila top ta buñ ko soule sa talube xamolu mu nek ci bir souf bul ote ken dila top waaw kay wa azurukum ma ngi len demako fi hazal waqti si waqtu waw wa anzurukum ma ngi len do xol kayfa yukhrijuna lay genne ruhakum sen ak ru luñ koy genne sen yaram ma ngi tok diko xol kon ki deena jawle amna ben walu yu nek fi neene lolou ngeen di wax de yalla fegal na maka nekuma kuy de ma ngi fi tok kafani al baqil mamata sarma dan wa bi baqa yasur ahmada nita ko wax kon yonent bi buñ lay xelo nga ka gam taman jangana ci ben tere ñu na ahlu badrin bu makka jote dañuy sol seen yere dem aji buñ pare ñewat dugal seen bamel ñoy de ne wa lelu sa nga ñoñu man ka def bañu bind ci tere nga jombal ka rasulullah na mëno am kon xalaata sa bopoo ba sa ngam fa la toll neena ma ngi xol luñu genné seen ru wanzurukum ma ngi xol fi waqti haslikum jamana bañu len yobbo di len sanga ma nga fa di xol niñ len di sangé wa kayfa tarfa'unakum niñ len di yëkëté min at-turabi ci suuf ci yëkëti len yobbu len parce que ku dé bo do fébaré sa bo bëgg dañ la waccé lal bi ya ko jëndon dooto ci teudd dañ ka waccé dañu bañ nga yaax ga ndax nit buy dé amna yu bari yu genn ci mom waccé lañ ko suuf bala mo tax xalal bi ya ko jëndon do ci teudat ci suuf nga tal ci suuf lañ la teural bay dama ngi nem ko bañ len di yëkëti min at-turabi ci suuf fil madajin lati sitray ba nga xamne tamoto na mom ngeen dewe fi ha sa dega arbaan mo xam ñentala aw sitan wala juroom ben kon li nañ ci bayyi xel sunna bayyi lay la ñentay su day xale bu ndaw ñenta kay tey su day mukallaf mu mag juroom ben nit ñoko wara tey mais jaatak laye nang ka gi fi ñu koy bu mbolo mi wërk ñep ka nek bëgg sété fa lañ ko tek tagu ñu ko fen ab yonentu sunnam dañ ko wara respecter ñi mbolo mi nañ wër neew bi rek sikar mais juroom ben yi bayyi lay wax nañ ko top ni mu ko waxe su day ku ndaw naka ñent tey ñaar ci kanam ñen ci ginaaw loloy sunnam waye da nga dem ci ab neew jaadi tux ko di sa dañu ñew tey ci jaadi fa lañ ko gis nañu moytu seen bop wa ma atakum rasul khuzu wa ma nahakum an fantahu lolou yalla wax ci alquran wa antum yantasnuna ngeen set wa tamuduna ngeen tali ñereet wa tulaynuna ngeen noy nepp wa tadunakum ñu tegg len fil mahsil fañuy sangé wala taqdiruna dole man lan fusukum sen bop say an dara dole man sen bop dara sa ma tok jamalay gis am nit de goudi ñoo ndika duggal ko ci morgue bi ndaysan ñu teural ko ki yor morgue bi tej morgue bi ciabi ke dem ñibbi bayiko fa
lutax mëno daw ñibi kërëm manalul bopam dara famu tedd fa la tedd buñ ko fi jëlaw du fa joggé ñun ñëpp fa lañ jëm kon ganda gandalu bi jaru ko feex wanew jaru ko mu continue waaydan batay azurukum ma ngi len namako fi waxti wat in nashi buñuy tek la nga xamne moy sampay wal kafani ak cangay li alayha wa min mahs wa fi mashikum ak senab dox ma siyay andak way gungey ila al musalla jëm su julukay pour julé new bi wa wusulikum ak ba ngeen agge mal janazati andak new bi fil qabri sa qabru ba yep ma ngi ci top wa watikum ak ba ngeen di tek new bi ala safirihi si ciatal kambak bammel bi moy tuñu bammel bi nit lu mu graw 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 ba lañ ka sol dinañ ka tek su suuf si bammel bi ni ñu wacc jappa duggal wala ñu ñaar dugg ci bir ñu nangu ko ni wacce lolu mom fokk mu am waye du ñew rek sanni ko ci bir dedet il faut ñu def lolu waye lañ yoy yep mang kay nemako di len xol wa azurukum mang len nemako fi duhulikum biñ len di duggal fil khabri ci bir khabru bi wa inda watikum biñ len di tek fi ci bir khabru bi wa nasbul labani ak bañuy samp piey bani mo amone dañuy tabax ay piey ban buñu tafé kan mi ni jël ko baras kasi ni tek ay banta tek ay ñax ci kaw soga sul lolo amone kon kees gi fu mu joggé gis nga bay lay ñepp la waxal mom kees la xam waye dafa dafa waxale wa jamono amul kenn koy déssé adina penkor saw ni jor tamay ta do gis na limam manu ne ñaarama xam kima wéddi ba dé wala ak kima gëm ba dé ku ka ku dugg biir ba mel di nga gis lolo dafa leer wa ta dinañ la laj sa ma za tahrifu li hazar rajul malaka dinañ la lo xam nga gor gele tok dinañ la ka laj dé a gol gog nak boko xamul won fi bo wa do ko xam de acca mu continue ba tay wa hal aqd al kafani ak teki biñuy teki takay biñu takkon cangay li dañ kay takka say tank ak say loxo dañ kay takka o wadi al ahwa ahwadi ak tak biñuy tak bantay alayha si kawam wal khasisi ak nyahi lu fa dess wa hasmi turabi aslah biñ lay salakh suf ñu ray sul de dañu pare ñibbi wa mun khalibi siyay ak wagne ko ñila gungé won nga dess fa yow rek wa baqa dina fa dess al mayit ki dewon wahdahu mom kesse fi qabrihi sabir bamel ba yalla na len nit buñ ko soule ba ma sale soufsi buñi ko gungé won don ogné ko day bëgg yëngatu pour jog dem dafa tax ragal sabir yalla naka yow ñi dem bokko ci manax yow amna luñu wara rek la manax yow xaar ma ngi ñew ku nekk suñu di nga dina daj lool ñi la sul buñuy ñibbi seeni tank da ngay dégg ni muy riré fofu nit dina fa wax wax jo xamné ji nitax jinn rek ka dul dégg waye lepp lu yalla bind na ko dégg ay way diw ndax da ngeen dem bayima fi dama fi ragal waw di nga wax de ma amalihi ak ay jeufam yamu don def ñom ñaar kesse ñoy ne sa bammel ba nit ki de ak ay jeufam kesse ñofay dess jeuf ju bax jeex ju bon ya xam ñofay dess kenn dula gungé fess biir bammel bi en kana bu nekké hayran aw yu farihadana bek wasaram kontant sururan kontante aziman gu magga wara aslay gis hirqa qawli nabi deggu wax ak yonent bi tuhfatul mu'min nofla yu aji gem al maut moy de ah okay so dewe rek say ciona jeex ki gem la wax waye nak illam yakun bu nekul amaluhu jefam khairan dilu ba en passa dana nekkal kanamam wa fazia mutit wa bakata dana joy wa kana dana nek amaluhu jefam azaban di mbugal yu'azibuhu ñuko kay mbugal ila yawmil qiyamah bisub taxaway ba wa azurukum mang len nemako aidan batay fi su'alil malakayni si lajub ñaali malaaka yi len di lacc bir bammel ay ismu khama sen tur munakirun moy hawma ken wa nakirun ken hamuma munahuma ñom ñaar kana nek nañu azimail khalq di ñaari binde yu mak ñu ñe seen binde mak binde bu mak lañ yor aswadani yu ñul kuk dañu ñul kuk ñom azrakhul aynaini seeni beut dafa bula bula la wax wa fi yadi kulli wahidin nek na su loxop kep ken min huma si ñom ñaar miqma'atun abbolde bolde wagn la nak du yatti yi de wagn la wagn falaw itama bu dajalon al insu nit ni wal jinn ak jinne yi la yaqdirun duñu man ala tahriqihi ngir yeungal bolde bi nit ak jinne buñu dajalo won pour yeungal bolde bi duñu ko meuna yeungal la ilaha illallah takat wa huwa bolde bi ahafu mo gëna oyef min yaddi ahadihima si lohop kep ken su ñom ñaar min risin si aw dunkha comme ak yor aw dunkha wallahi bay lay fi dafa wat mu ne wallahi mang kay giñ ci yalla na yar xamane duñu yeureum ken illa man rahimallahu luki lurki yalla yeureum bi barakati nabi si barke bi yonante bi kon lutax nga nan yalla diw dafa haram yalla si yonante bi dafa haram bu duñu yeureum ken lurki yalla yeureum si barke bi yonante bi la lay yeureume
ati wu Allah wa ati wu Rasul dañu teglo ay yoy kon bayi len wax yi ngeen wax nan Yalla Muhammad nangam nangam kenn du ko wax man nga ñaan Yalla mu mayela ci barke bi yonente bi man nga ñaan Yalla mu dimbali la ci barke bi yonente bi man nga ñaan Yalla mu dar dafa dar ci daraje yonente bi bokale neeku ci mu ngo mu continue batay mune wa sallallahu yalna wa sallallahu yalna yal dolo ala sayidina sunu sanga muhammadin muhammad wa alihi ak ñu wa sahbihi ak sabam wa sallamata mu ciel ko alhamdu chantalillahi ñelna yalla nahmaduhu ñu koy sante wa nasta'inuhu ñu koy sako ndimbal wa nastaghfiruhu ñu sako mu jegal ñu wa nastahi wa nastahi wa nastahdi ñu sako mu jubal ñu na'uzu ñu ngey muslu billahi yalla min sururi anfusina suñu ñaaw jëf wa min sayyiati a'malina ak suñu ñaaw liggey man yahdillahu ku yalla jubal fahu fala mudillahu ken manuka reral wa man yudlillahu ku yalla sanka fala hadiyalahu ken manuka gindi lul yalla la neex wa ashhadu ma yasid an la ilaha amul ben bur illa allah kudul yalla wahduhu mum kisala la sharika lahu amul bokale wa ashhadu ma yasid an muhammadan muhammad abduhu abjamam la wa rasuluhu di abyanantam akramahu teral nako allah yalla bin nubuwati ak yonanta aminan o luloko dalal ka ala ghaibihi si kumpam wa rahmatan muy am yermane lil alamin jam si minefi wa salla dol yalla dol xiba allah yalla ala muhammadin si muhammad wa sallim tam mu cel ka wa usikum ma ngi len denk ibadallah yen jami yalla bi taqwallah ngien ragal yalla wa akhawfukum ma ngi len di ragal lo min azabihi si mbugalam fa inna allah naka yalla mun fa inna allah naka yalla yunji dana mu cel man taqahu ki ka ragal bi mafazatihim si ak tehem la yamasuhum baduka lal as-su'u lu bon wala hum tadet ñom yahzanuna ñuy jaxle alak yomal khiyam wa yukarrimu mu ngay taral man hafahu ki ka ragal wa yaqihim mu fegal ko ba bañ ko dal sarama hafu lepp lo xamne ragal nako wa yulaqihim mu dajal len nadratan ak banex wa sururan ak kontante wa arhabakum mu xemam lo len fi karamatillahi si teddeng ak yalla ad daimati gi sax wa khawfukum mudilen ragalo iqabahu mbugalam allazi nga xamne lan qita'a lahu ken monuka dagga day continue rek kon yalla bu la beugé dalay taf nga ragal ko soko ragalé mu dindil la yi mu wax yépp na dina ko fegal ba dula dal wa legi nak wala najata det mucce liman ka nga xamne istawjabahu warna si mom fala tahurannakum bumulen or al hayatu dunya dunduk adina gi di gawa jeex wala tarkanu bulen jenga ilayha jemse adina moytulen adina baxul parce que baylay dafa am lu wax neena kep ko xamne ki da nga beug mucce euleuk li balay digal condition bi moy bayil adina gaw adina nak buñ ko waxe bayi kat du tagi nak do takka jabar wala do am auto wala do am keur manam bumu sax ci sa xol ba xamne n'importe quelle façon nga kay outé nonu la motax du ci sax soko amé baxna soko amul baxna do ci xer lolou moy bayyi adina mais fo nga lek fo nga liggey fo nga ut soxna fo nga ut keur go deug wa yoy yef ci adina la motax mune wabtahi fima ataka daral akhirata fima ataka allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya mune wabtahi sakul fima ataka allahu sulayal jox daral akhirata kruk al-akhirah wala tansa wayna wul fat nasibaka sab cerum fi ad-dunya si adina ni nga wara def ci aduna def ko mu continue wala tarkanu bulen jenga ilayha jam sa aduna fa innaha aduna bi darun kur la gharurun guy orate day orate kuka japp mu or la wa kataballahu dogal yalla dogal na alayha si mom wa ala ahliha si ay ñi nga xamne ñoko dekke alfanaw ak jeex yalla dogal na si aduna ah ñi dekke aduna yep na ñepp ñu fi joge kullu man alayha fanin la yalla wax kep ku nek si aduna da nga fi joge mo xam tabax la mo xam luy dox la mo xam neub la mo xam lu feel la lepp fi joge mom kesse mo fi dess mom yalla mune fatazawadu na ngeen yobalu minha yobol wax ne yeen ngay jele ci adina jëm allah allazi ba nga xamne akrama teral nako allah yalla bihi salola min at taqwa si ñi nga xamne dañu am ragal yalla wal amali salih di jëf ju sel la fa innahu na nga xamne la yasiru du mujjé mbiri ila allah ludul si yalla min ahmal al ibad si jeufi jami illa ma khalasa ludul li nga xamne la fa sel min ha sa jeuf ja yalla li sel rek lay jël lepp lo xam dang koy defal yalla di son guddé beccëk bu selul yalla ne duma ko jël bu sel rek la kay jël
wala yataqabbalu llahu yalla du nangul illa man taqa ludul ki nga xamne ki dafa ragal yalla mom la yalla nangul kon kep ko xamne ki yaangi def lu bax boko bolew la ahragal yalla neko sul islam yalla neena duma la ko nangul dina ko fay fi nak waye du la fjarin dara yowmal qiyam dalna hasan ak ay kilifa yu bari yo xamne amon nañ alal ci jamono yonent bi wa noñu amon nañu khalis wa di defal li ci yonent bi mais yalla ne fi la len ko fay wa bokku la hasan mi dan way nak hasan wal busairu noñu ay way kat lañu wa dama ci téré dañ lay wax ñaar ño xamne ñi dañ doon defal lu bax waye seen dom dafa ñew ci yonent bi nak nak sama bay limu don defal yalla yalla dina ko fay mu nako wa dina ko fay mais fi ci aduna la koy fay mais yowmal qiyam do fekk dara ñooñu la kon mu kontina ba tay muna wal amal salih fa innahu la yasiru du delu ila allah yalla min a'malil ibadi jifi jami illa ma khalas ludul li nga xam dafa sel min khas jifja wala yataqabbalu allah yalla du nangu illa man irtaqaludul ki nga xam dafa ragal yalla koko lay nangul wa qad akhbarakum xamal nañu len an manazili si waccu ay man amana ñi gem wa amilata don def salihan def ju sel wa min wa an manazili ak waccu way man kafara ñi nga xam dañu weddi wa amila don def fi khair sabilihi ludus nekul sundu yoonu yalla liñ don def yeb nekul su yoonu yalla wa xala waxna yawmun bes majhu majmuun mbolo loho tew ñel ko annasu ñi wa zalika lol yawmun bes la mashhudun buñuy sédé buñuy fekk wa manu akhiruhu duñ ko yexé illa li ajalin mahdudin ludul sil bes buñu lim ay besam ne bes bi bu jotey rek yowmal qiyam day am mune yowma bes la yati dana dikke la takallamu du mana wax nafsun bakken illa bi iznihi ludul ko yalla joxon digal naka waxal wax ji bari na fi torop ku nek di wax waye yowmal qiyam buñu ñewé yalla na kenn du fa wax ludul ki ma jox autorisation naka waxal ne bu boba nak faminhum amna su ñom shaqiyun ko xamne ki du taxé day dem sawara wa sa'idun ak ko xamne ki day dem aljana fa amal lazina gay yi nga xamne saxu ño taxedi fa fin nar si sawara lahum dana len ñel fiha sabi safara safirun ay tien wa sahiqun wala safirun ay walis wa sahiqun ak ay khatu aw ñeneen sahar ñeneen tak tak lu nek lay daw mo fa am sabir sawara khalidina way sax lañu fiha sabir sawara ma damati fek mu ngi sa asmawati asmani wal ardi ak suf illa ludul ma sha rabbuka dafa sob sa borom in rabbuka sa borom fa'alun moy def lima yurid lepp lu mu nam da koy def wa ma lazina gay yi nga xamne sanidu dañu texe nak fa fil jannati sa aljana lañuy nek khalidina way sax fa fiha sabir aljana ma damati fek mu ngi sax samawati asmani wal ardi ak suf ata'an yalla len ko may hayra majzuzin ta du ko nangu wat nas'alullah ñu ngay ñaan yalla allazi la nga xamne jamaahna mu dajalañu fa li haza si lolu li haza al jami si mbolo momu mu kontiné an yubarika mu barkel lana ñeñu fi yawmina si suñu bes haza bi wa in yar wa an yarhamna mu yeeram ñu jami an bo suñu mbolo ñun ñepp yeeram ñu innahu mom yalla ala kulli shay'in lab qadirun manaka inna kitabal lazi tere bi nga xamne asdaqul hadisi mo gëna mat ci tere yi wa ahsanul khasasi mo gëna rafet ay netali alhamdulillah sante ñel na yalla nahmaduhu ñu koy sante wa nasta'inuhu batay diga ñak sako ndimbal wa nastaghfiruhu mu diga sako mu jéggal ñu suñu bakkar wa nastahdihi ñu ngay sako njub ci mom wa nu'minu bihi ñu koy gëm wa natawakkalu ñu ngay wëru alayhi ci mom wa na'uzu ñu ngay muslu billahi si yalla min sururi anfusina si suñu ñaawu bakken wa min sayyiati a'malina ak suñu ñaawu jëf man yahdillahu ko yalla jubal fala mudillahu ken duko meuna reral wa man yudlilahu ko yalla dengal fala hadilahu ken duko meuna jubal moko neex wa ashhadu ma yasira an la ilaha amul ben bur illa allah kudul yalla wahdahu mom kessela la sharika lahu bokale amul singuram wa ashhadu ma yasira anna muhammadan muhammad abduhu ab jamam la wa rasuluhu di ab yonentam arsalahu yoninaka bil huda mu andi njub wa dinil haqq tek si dine deug li yuzhiruhu ngir fessel ko ala dini si dine kullihi yep walaw kariha donte neexul al mushrikuuna bokale kadi wa ja'alahu mu def muhammad rahmatan muy yermale lil alamin si minde fi basiran mu dilen begal ku gem dem aljana wa nasiran mu dilen xuppe ko wedi dem sawara wa da'iyan mu ngay auto ila allah jam si yalla bi iznihi yalla ko ko digal wa sirajan muy ab lampe muniran buy leral din adina man yuti allah ko top yalla wa rasuluhu ak digalal yonent bi khaf khat rashada ko ko day jupna way nak waman yasiha waman yasihima kulen may ñom ñaar faqad hawa ko ko dafa beew tok toroxna usikum mang len denk ibadallah
yeen jami yalla yi taqwallahi ragal yalla allazi ba nga xamne yanfamu moy jeriñ bitaatihi top giñ koy top mo lay jeriñ man ataahu ko top wallazi nga xamne yadurru wallazi moy la nga xamne yadurru dana lor bi masiyatihi moy gi nga xamne mom lañ koy moy man asahu kep ko ko moy lor nga si am kon ku top yalla jeriñu ku moy yalla loru lazi moy nga xamne ilayhi mom mi'adukum moy sen delu way ñun ñep xam nañu fa la rendez-vous bi walayhi mom hisabukum moy sen ak regle fa lañu leen di regle fa inna taqwa ragal yalla wasiyatullahi denkane bi yalla la fiikum si yeen jami wa fil lazina ak si ñi nga xamne min khablikum ñoo leen fi jitu won li rek la leen yalla jox taqwa la ragal leen ma rek waaw waaw yalla mo ngi xamne bu ken ñew yoomal xiyam ta andu walé wa taqwa la wa tazawadu fa inna hayra zadi taqwa yobalu len ba ngay niñew genn di yobal pour akse yomal khiyam moy taqwallahi nga am ragal yalla okay khala wahna allah yalla ta'ala momi kawe wala khad wasayna denk nañu lazina nga xamne utul kitaba jox nañ len tere min khablikum len fi jitu won wa iyyakum ak yen ni denk na len lan anittaqullahi ngeen ragal yalla ragal yalla nak man nañ ci wax lu bari ragal yalla len rek la jefe limu digle baye limu tere def ko bo feñe bayyi ko bo nebbo loloy ragal yalla mais li yalla tere bo feñe ngokay bayyi so nebbo def ko ragalo yalla wa'bud rabbaka ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka lol moy taxwallah neena defalal yalla limu la digal ba xam ba defene yang koy gis yangi jakarlo ak mom ni do def ben foot do def dara fa in lam takun tarahu bu fekente na manoka gis gisoko xam nga ne gisoko fa innahu mom yalla yaraka mo ngi na jom ci yow kon lolou moy ragal yalla man duma neub nit ñi ba paré di fessel samay jëf ci yalla gis nga lima xamne duma ko def ci kanamu nit ñi baaxul ta suma wété def ko kon dama ragal nit ñi yab yalla yene ngi ragal nit ñi ñëmé ma ta pourtant man ngeen wara ragal ñëmé nit ñi man luma dul neub yalla duma ko neub nit lolou julit non la wara def kon yalla limu téré bayiko bo feñé bayiko bo neubo okay lol la motax mo ne lol rek la len digal way in takfuru su ngeen wedde fa inna allah naka yalla ma fi samawati momom lis asmani wa ma fil ardi ak lis suf wa kana nek na allah yalla ghaniyan di omal hamidan di santu mom yalla kon allahumma yaw yalla salli yalla nga xewal ala sayidina suñu sanga muhammadin muhammad abdika sab jam wa rasulika di sandaw sayyidil mursalin moy sangup ñi nga yonni ñep wa ala alihi ak ñoñam wa zuriyatihi ak njabotam al aymati kilifa yi at tayyibina mbolo yi at tayyibina yu labi yu tayyi at tahirin yu labli wa yaqulu mu ngay wax wab as yabalal rahmata yarmane wa ridwana ak ngeureum ila arwahi khiyar sahabati si ruhi tanefi sahabi wa tabi'in ak ñi len topon wal ulama yi ak borom xam xam al muslimin ñi nek ci diine l'islam wa zuhada yi ak ñi nga xam dañu deddu adina bayiko wal ibadi ak jami wal arifin ak ñi am xam xam diko jëfé waqfir nga jéggal lil mu'minina way gëm yu goori wal mu'minati ak way gëm yu jigeeni wal muslimina ak way jébalu yu goori wal muslimati ak way jébalu yu jigeeni al ahya'i ñi dunda minhum suñum wal amwat ak ñi dé wa ail yekatil kalimatul islami batul islam wa aslih nga yewenal amra ana suñuy way digal wa ajir nga dawal anharana suñuy dex amatul wa ajir nga dawal anharana suñuy ndox wa arkhid isarana wa aminan fi awtanina nga tef kolute ci suñuy dekk yi di rew yi nga xamne moñu wir surtout suñuy dekk bi di senegal wajal nga def baladana suñu rew haza bi di senegal amnan mu am kolute wa jami'a ak mbollem biladil muslimina rewi julidi amin ñi ngi sakku yalla nga nangul ñu ya rabbal alamin yow borom binde fi mun inna allaha naka yalla ya'muru digal na bil adli si mandu wal ihsan ak rafetal wa itai ak joxe zil qurba mbokk ji gañale yi kon kep kuy joxe al aqrabu awla neena ki nga xamne ki dafa am lu muy joxe sarax la mo xam dimbal la naka jox ñi mu gëna jige waye baye fi ñi nga gëna jige seen mbokk yi nga dem diko joxe ji fanen lolu waxuñu la lolu jangalu ñu la lolu okay wa yanha muy tere anil fakhsa'i lu ñaaw wal munkari ak lu bon wal baqa'i ak dess gi ya'izukum warna len la'allakum ndax ta len taskuruna ngeen di ka fatalako kon mu wak
alsan lola amonde yeneen yeneen ñi ci dess ni yeneen